dal leen jaamu seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm wasalaam. salaatul alal nabi signification bi ak njëriñ li. waaw maanaam salaatu alal nabi ay njëriñam. bokk na ci bëgg gi ngay bëgg yonent bi. ak bëgg gi la yonent bi di bëgg. mooy fi ne àdduna nag neex na ba koo nuyu mu fay la. da nga ciy kontaan. boo romboon léegi alaaji Pape Cheikh ne asalaamaaleykum mu ne la wa aleykumu salaam. mbaa yaa ngi ci jàmm ngeen saafante maanaam loolu day neex. c'est que yow boo ma ko defalee mu neex ma bu ma la ko defalee mu neex la. rawatina gën gi mi def. wax nga dëgg kon boo ne ko boo jullee ci moom ak noo mën a jullee ci moom. moom mu julli mu fay la nuyoo. maanaam loolu lu am solo la. bi ci des nag moom boo ko bàyyee jëm ci boo ko defee rek yàlla tamit noonu la koy doxalee ci sa diggante ak moom. maanaam boo jullee ci moom benn yoon mu julli ci yow fukki yoon. nga julli ci moom fukki yoon mu julli ci yow téeméeri yoon. boo jullee ci moom téeméeri yoon mu julli ci yow junni yoon. kon te junni yoon boo ko defee salaatu ala nabi sa yaram araamal na safara. kon daanaka valeur bi ci salaatul ala nabi mënoo ko xam fekk dëkkee woo ko. maanaam boo ko dee def da ngay sori safara. waaw jege àjjana ba ci urul ay nii nekk àjjana. da nga ciy am te du doon benn jafe-jafe. ba pare yàlla da lay bëgg yonent bi da lay bëgg képp liggéeykatu salaatu ala nabi am naa fiq rek moo koy bañ. te salaatu ala nabi képp ku koy def kenn du la yërëm. kenn du la yërëm àdduna kenn du la yërëm àllaaxira. salaatu ala nabi neex na ci nga def ko rek. bis penc ñu ubbi sa kaye daan ni kii kat jullikatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la woon day ñëw dem àjjana. fi ne bu fekkee ne da ngaa nekk nit koo xam ne da ngaa yoreel ay nit bor yu bari. waaw wala nga nekk nit koo xamante ne da ngaa yoreel ay nit ay ax mu wóor la ne yow yaa leen ko yoreel. ci jëw leen wala wax leen lu bon wala nangam ak nangam. yow fi ne mën ngay def heure boo jullee timis wala nga julli fajar. nga toog def donte téeméeri salaatu ala nabi la nga ne yàlla képp koo xam ne tooñ naa ko mbaa ma ameel ko àq. maa ngi ñaan lii ma def ci ay salaatu ala nabi nga téyel ma ko bu bis pencee nga fayal ma ko. te suñu borom da koy nangu ci saa si maanaam kooku mooy li nga xamante ne jëf joo xam ne kenn du ko delloo kenn dañ koy nangu. ak noo ko defee rek suñu borom da koy nangu. léegi nag yooyu ay ngëneel la yoo xam ni. ci ngëneeli salaatu ala nabi lay dem. léegi nag salaatu ala nabi képp ku koy def. kenn du yërëm sa njaboot. moo tax nit ñi nañu gën a góorgóorlu ci salaatu ala nabi. alaaji Pape Cheikh maa ngi insisté waat ci allahumma salli alal mawsuufi bil karami wal juudi. damaa xam fi mu ma jëlee ak fi mu ma indi. moo tax nag maa ngi bëgg kenn ku ci nekk nga saxal ko di ko def. boo ko dee def sax heure boo ko defee ak lim boo ci mën a def. nga def ko addiyee yonent bi. te benn lim jarta xeeb. déedéet loo ko def doy maanaam benn salaatu ala nabi par bis sax doy na. maanaam fexeel maanaam gis nga nit ki. da ngay yenn loo attan. dox loo mën a dox. waaye fi ne même bu fekkoon da nga ne tey bis bu jot danaa def million salaatu ala nabi te attanoo ko doo ko def. waaye donte benn la par bis. nga di ko def. nga saxal ko rek sax gi rek moo ci am solo. soo ko defee nag ba bañ ñu la yoxos ci biir bàmmeel doo ko